nopp dalooti na ñëw leen tapoter partager Madiambal Diagne waa France jambal nañ ko waaw jambal nañ ko waa France jambal nañ Madiambal Diagne Madiambal man li ma métti ci affaire yi mooy mënoon naa am wéy wu rafet xam ngeen lu tax Madiambal mënoon naa am wéy wu rafet gis nga bi ñu ko defee mandat d'arrêt international bii man su ma doon Madiambal man ak diñ gi muy woote ak gor gi muy woote ne moo ne ci moom ak fit bi muy woote kenn du ma livrer mel ni pako postal man may livrer sama bopp maanaam ñokket dem yóbbu sama bopp rawatina nag nga dégg ne yow yaa ñàkk jom jàpp nañ sa jabar ak sa doom nga bañ a dem yow bañ paqueté la yow paqueté maanaam mooy boo jëndee bagage ci internet bi ñu paqueté ko laaj la via kër gi daal di la livrer yow à domicile Madiambal boo yeboo nokki lu neex li nga war na nokki biir Paris te xam ne yow boo demee yow yow dootoo ñëwaat Paris. paquetage rek Madiambal Diagne arrêté nañ ko biir France Interpol intercepté na ko defal na ko affaire tey di nga xam lépp dëgg la sa manipulation yi sa fen yi sa duul yi lépp di nga xam temps la acca dañ koy rapatrier Sénégal yow xoolal paquetage nga jëm de paquetage nga jëm di nga puuplal di nga sawlal waaye yow man nga luubal suñu milliard bëgg tëdd France nga ne doo layoo ak yoon di nga xam ndey lépp dëgg la ay waay gars yi maa kontaan waaye lii neex na ay waay bu fi yemoon sax neex dëgg oh suñu milliard caxagun taj suñu milliard yi caxagun taj taj Madiambal suñu milliard caxagun taj fuck you paquetage rek. tey la 21 octobre ca France Sarkozy di dem kaso tey la 21 octobre ca France jàpp nañu Madiambal Diagne te bu leen fàtte ni Madiambal Diagne 21 milliards lañ koy toppee cay chiffre 21. man dama jàpp Madiambal Diagne naan ay daw man d'accord ma loolu dama gëm na fa teg stratégie rek parce que ku nekk yaa xam nag ngay tojee sa bopp jëlax cey non Samba Seck moo ko joxe Samba Seck kaa nga jël sa 17 Pro Max bi waxoon naa leen ku njëkk a gis Madiambal Diagne ma jox ko iPhone 17 Pro Max Samba Seck nag moo joxe information bi Madiambal Diagne serait arrêté en France oh Madiambal mënut a yombee noonu jàmbal nga ñëw Sénégal. ci justice pour un martyr boobu noonu ba léegi moom moo fi nekk moom la ñu gëm ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon démb di jël alalu sénégalais di doxee naka su dul noonu loolu jeex na nañu jàppale gars yi ñu comprendre leen bañ leen mettre la pression boo xamante ne bu ëllëgee dañuy def la nga xam ne ni méngoowul ak yoon. kon tamit di am mbégte ci justice waaye tam di am mbégte ci l'intérieur ci liggéey bi nga xam ne ni maanaam moom ngeen di def di leen jaajëfal di leen wax ni restons focus am na lu extraordinaire lu mu la ñu toggal nii ñu def kaña bi laxatu na ba sonn waaye xamoon nañ ni dinañ ko jàpp te buñ ko jàppee lépp dina leer maa ngi lay xaar jam ñaajo Sénégal kulu naay dañuy bañ lii bëgguñu lii kon yéen ñi koy suivre yéen ñi patriote yi partagé leen vidéo bi aimé ko parce que seen ministre bu bees bi di ci fal Ousmane Sonko jox na ko chantier yu bëri de waaye Cheikh Diba jox na ko budget bu rëy boo xamante moom la war a liggéey 716 milliards la ñu jox Déthié Fall pour mu defaraat tali yi defaraat hôpitaux yi defaraat centre de santé yi bâtiment yi bees yi université yi route ferroviaire yi port hôpitaux lépp looloo xalaat ci infrastructure tali yi yàqu yi lépp Déthié Fall soobu na ci 2026 lépp ana ñu doon jël train bi di dem Tamba di jóge Dakar di dem Tamba jàpp leen ni Déthié Fall soobu na ca train bi nga xam ne moo doon relier Dakar ba Tamba Kidira jàpp leen ni actuellement le ministre des infrastructures soobu na ci tey activation du port de Lékine achèvement du port de Ndayane et Sédhiou defaraat port bu bees a Ziguinchor 1280 kilomètres extension de l'aéroport international Blaise Diagne 10 millions de passagers 40 milliards pour defar université bu bees ak defaraat université yi yàqu yi université Sine Saloum 11,7 milliards pour ñu defaraat ko ak 300 millions pour université Amadou Mahtar Mbow defaraat tali Mexe Pexe ak Cilmaxa bi 8,5 milliards Sandiara ba dem fi nga xam ne mooy Njagañaaw ñu def ci 3,5 milliards gars yi état bi mi ngi liggéey mi ngi sóobu na ci chantier yu mag yi état bi sóobu na ci chantier yi lenn rek moo solution bi mooy ngeen accompagner seen gouvernement te ñaanal leen li nga xam ne moo ñu réussir kii di le ministre Déthié Fall ñaanal leen ko mu réussir ñaanal leen ko chantier yëpp antu ñu fekk ko te tal te mu doon la gën si ñëpp jaajëf. est-ce que dëgg la Madiambal Diagne dañ ko war a jambal bu baax a baax ay Madiambal Diagne buñ ko arrêté woon dugal ma ci avion bi boole ma ak Madiambal Diagne ñu yeew loxo yi jox ma kaane ak poobar bu mokk ne ma yaa ngi Madiambal Diagne ci ginnaaw avion bi ñu ngi koy delloo ci Sénégal ñu def ñu ci benn ruq ma ak moom ma summi ko ba mu dese benn kilo
ma yor sama coupe ongle nag coupe ongle yu ndaw yi ñu jox ma kaane gu mokk dinaa ko jambal bu baax a baax a baax coupe ongle yi nga xam ne da ngay cekkati mooy coupe ongle yu tuuti yu saf yooyu rek li ma doon wax daf ma ñor xale yu jigéen yi dégg naa dañ koo jàpp